mbokk internet yi ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire waa ji nga xamante ne gis ngeen démb moom laa fi indi gis ngeen nag waa ji ginnaaw bi ma leen waxee tëdd na prison 8 ans 4 ans yu njëkk yi ci benn prison beneen 4 ans bi ci beneen prison yàlla def nag prison boobu pénitencier yi fa nekk xëy na ñoo gën a am compréhension ci nit ñi nga xamante ne lañ fa daal di tëj. nee na ba tax na nag ndeysaan xaritam ba mu fa amaatoon kooku frère am doon ko visiter gis ngeen ba mu demandé à ce que na ko kooku jàppale ci ndijaayam kooku binduloo ko lettre mu bind ko nee na sax d'ailleurs benn pénitencier la gis kooku daal di koy bindal lettre bi nee na nag jour bi muy binduloo pénitencier bi lettre bi pour yóbbu ko ci ndijaayam nee na wax dëgg fa yàlla pénitencier bi da koo déglu mu daal di koy laajaale yow lan mooy sa problème mu daal di koy expliquer def na 8 ans ci prison waaye benn mbokkam musu koo seetsi ne ndeysaan ak li mu dund yëpp mu raconté ko pénitencier bi nee na pénitencier bi ndeysaan dafa mujjee di jooy jour boobu la ko daal di bindal lettre bi nga xam ne daal di koy adressé ndijaayam xaar nag frère xaritam boobu détenu comme moom ñëw mu daal di ko koy jox gis ngeen bi nga xamee ne frère bi daal di na koy yóbbul ki nga xamante ne moo di ndijaay ji ba ndijaay ji naka daal di lire lettre bi ndeysaan àddinaam daal di tukki ndijaay ji bàyyi lépp lu mu doon def ndeysaan daal di laaj ki nga xamante ne moo indi lettre bi fan ban prison lañ ko daal di denc pour mu won ko bu ko defee mu mën faa dem. neneen di jaaji nag depuis jour boobu la daa di fexe ndeysaan ba am njaatige bu mu wàcc ca dëkk ba nga xamante ne fa la prison bi daa di nekk nee na bi nga xamee ne di jaaji lijjanti na ba gis ko bi nga xamee ne di jaaji gis na ko te nee na jamono yooyu sax visite ay prisonnier moo gënoon a yomb ko léegi nee na di jaaji fexe daal ba fekk ko ci prison ba daa di koy visiter nee na nag bi nga xamee ne di jaaji gis na ko pénitencier boobu bindaloon ko lettre bi depuis lors la commencé ndeysaan di ko taxaw bu amee visite mu taxawu ko bu baax a baax pour visite bi mun koo gis nee na yàlla def ndijaay ji ñëw daal di koy fekk ci prison bi nee na ndijaay ji daal di jooy ndeysaan ne ko waa yow diw kon yow ci prison nga nekkoon boobu ba léegi nee na mu daal ne ndijaay ji waaw man de boobu ba léegi maa ngi ci prison am naa fi juróom-ñetti at nee na ndijaay ji ne ko man kay gis naa ko ci lettre bi waa yow diw man li ma jaaxal ndekete daal deret dafa foor man toog naa ba benn jamono sama xel mi yëpp takk ci yow ma daan ne naa dem sa kër papa ma dem seeti la nee na ndijaay ji ne ko presque ñaari at a ngi nii wala ñetti at saa yu sama xel nekkee ci yow damay dem sa kër papa seeti la waaye su ma demee su ma leen waxee fan nga nekk dañ may wax ne dangaa tukki nee na benn jour sax nee naa leen waaye yow diw moom buy tukki du tàgg ay mbokk yaayam nee na ñu ne ma dangaa tukki rek daal di fay yem nee na ndijaay bi daane ko kon yow ndekete yoo sa waa kër papa yi xam nañ ne yaa ngi prison su ma fa demee ñu naan ma dangaa tukki ne leen di jaay ji daan ne ko man kay lii la sama yaram bi yëgoon moo tax ma jékki-jékki benn jour rek gëdd daal di lay dem seeti bi ma la seeti jee nag ñu ne ma dangaa tukki demaat naa fa aussi ñu ne ma ba léegi ñibbisee goo ci sa tukki bi ndekete yow boobu xam nañ ne yow yaa ngi prison ñii ñooy saay-saay nee na nag comme ndijaay ji aussi yàlla def na loxoom jotul ginnaawam nee na ndijaay ji daal di waxtaan ak pénitencier ba fa nekk bi nga xamante ne moo ko bindaloon lettre bi pour nag ñu daal di koy jàppale kaawam ñu daal di koy lijjanti ndax nag accusation yi ñu ko accusé amu ci benn boo xamante ne preuve yi leer na naññ teg nañ ko ci table bi sàcc bi amuñu ci preuve lii di viol bi aussi amuñu preuve kon lu tax ñu tëj ko 8 ans parce que rek dafa manque li nga xamante ne moo ko mën a toppatoo nee na ci noonu ndijaay ji ndeysaan di va et vient di dem à chaque fois bu demee dëkkam toog fa tuuti dellusiwaat ca dëkk bi nga xamante ne fa la prison bi nekk bu ñëwee daal di wàcc kër njaatigéem bi ndeysaan daal di koy seet si fi nga xamante ne moo di ca prison ba diggante ndijaay beek pénitencier bi nee na nag ba yàlla daal di koy dimbali ñu daal di koy libéré waa ji sax nee na bala muy eggale histoire bi mi ngi sàkku pénitencier boobu bu dee mi ngi seetaan émission nettali bu déggee kàddoom gi dina xam ne moom la moo nekkoon détenu bi nga xam ne moo ko bindaloon lettre pour mu dem pour ndijaayam ñëw seet si ko mun koo jàppale mu génn ci xat-xat yi mu nekk nee na mi ngi lancé appel pénitencier bi bu fekkee day seetaan nettali na ko dimbali daal di koy woo ndax moom amatul numéro pénitencier bi ndax nee na pénitencier boobu mënu koo fay ci taxaw gi mu ko taxaw depuis jour bi nga xamante ne pénitencier bi moo ko bindal lettre bi nee na daal mu ngi sàkku kooku bu dee mi ngi seetaan nettali na ko feeñu ndax nee na bu dégloo nettali bi dina xam ne waa jamu jàppale woon benn at pour bindal ko lettre pour mu adressé ko ndijaayam mu tëdd 8 ans te tantam accusé woon ko viol ak sàcc
nee na nag loolu moom faaw mu dugal ko ci nettali bi ndax dafa bëgg pénitencier bi bàyyi ko xel mun koo woo ndax daf koo bëgg a jot ba remercier ko baax yépp yum ko defaloon. nee na nag ginnaaw bi nga xamee ne libéré nañ ko ndeysaan nee na ndijaay jeeg pénitencier bi jàppale ko ba yàlla def ñu libéré ko. nee na biñ ko libéré nag nee na kii di ndijaay ji daal ne ko léegi comme nii daal la demee sa waa kër papa nii lañ la def yow munoo dellu fi nga xamante ne moo di sa kër papa te man tamit sama kër amul dara dëkk la boo xam ne lépp dafa wow boo fa demee da ngay sonn ci xale bu góor boo xam ne dangaa toll ci wut sa koom-koomu bopp léegi daal nii la ñuy def comme dëkk bi au moins mag na mun na am nga am fi liggéey léegi toogal fii dinaa la booleeka njaatige bi nga xamante ne su ma musaana ñëw di la seet si këram laay dal nga nekk këram bu ko defee nga xool ndax région bii dina tane ci yow nga wut fi liggéey. kantaal sa kër papa bu ñu xam ne génn nga prison toogal fii ndax ñooñu wax dëgg fa yàlla bëggatuma sax ñu xam ne libre nga ndax dama bëgg ñu jàpp ne yaa ngi prison bu ko defee benn fexe wala benn pexe bu bon dootuñu la ko def. ma ne ko ca cey yàlla baax na ñu naan kafe. nee na bi nga xamee ne ndijaay ji wax na ko loolu ndeysaan nee na après ndijaay ji daane ko waaye n'empêche que dinaa fa dem comme nag dama fa doon dem di la seeti ñu ne ma dangaa tukki léegi dinaa fa dem ma laajte la ma xoolaat lan lañ may wax. nee na mu daal di toog ci région boobu commencé di fa wut liggéey di taaba waaye ku ne xam na ne région au Sénégal à part Dakar région yi li ci am liggéey bu tax ñuy wax taxul ñuy wax mais nee na mu toog fa rek di taaba di jàppandu ci liggéey yu ndawaan yi nga xam ne moo fa am. nee na ndijaay ji daa di sol dàllam daa di jubali fi nga xam ne moo di dëkku papaam bi ndijaay ji egsee nee na daa di nuyoo bi mu nuyoowee fekk fa ki nga xamante ne mooy aawu papa ji ndax xale bu góor bi daf ne ko sama aawu papa bi lii lépp moo ko manigancé. nee na ndijaay ji defaat même chose nuyoo ñu jàmm sante ba pare ne leen ana diw nee na ñu tontuwaat ko ne ko diw de dafa tukki ba tey ñëwagul. nee na mu ne leen bon diw moom tukkeem bi yàgg na di nee na kii di wujju yaayam bi di aawu kër gi daan ne waaw ba léegi de ñëwagul. nee na nag ndijaay ji doog ne ko diw ragalal yàlla yaa ñeme yàlla yéen ndekete diw li ma fii ñëw di ko laajte yépp ndekete xamoon ngeen ne prison la nekkoon te yéen musul leen maa wax ne prison la nekkoon. beneen bi aussi kii yaayam gaañu papaam gaañu mu nekk seen deret sa maanaam moom ak say doom ñu bokk benn deret ngeen fexe ba tëjlu ko ba pare ngeen abandonné ko fa du ngeen ko tibbal añ du ngeen ko tibbal reer. nee na noonu nag kii di aawu kër gi daal di tontu ndijaayam ne ko waa kooku dafa bon ndayam bon moo tax loolu la mérito. nee na nag ki nga xam ne moo di ndijaayam daal di mer ba fàttane ci kër jàmbur la nekk daan ne ko soo ci jaaraatee ma def la lu bon. nee na riir wutali a aawu papaam bi nar koo dóor. nee na nag dëkkandoo yi ñëpp ñëw jàpp ko ne ko diw doo fekk nit ba këram nag di xeex ak moom loolu dafay daal di ëpp. waaye nee na boobu ndeysaan ndijaay ji mer ak xol bu jeex moo ko daal di jàpp. nee na nag mais bi ndijaay ji meree nit ñi téye ko naan ko kër jàmbur bu fi xeex loolu rafetul bien vrai que li ñu def sa jarbaat bi metti na mais kër jàmbur bu fi xeex. ne nag ndijaay ji naan ñii dañoo bon imaginer ñu tëjlu ko ba pare du añ du reer du dara lijjanti wuñ ko faale wuñ ko daal di koy fàtti ca kaso ba ñii lu ñu def ñeew na ba pare saa yu ma fi ñëwee ñu ne ma dafa tukki man ma jàpp ne dafa tukki. nee na nag waaye ndijaay ji malgré loolu yëpp mi ngi leen koy wax ba tey leeralu leen ndax génn na wala génnul. nee na dëkkandoo yi tamit daan ne lii kay ñaaw na xanaa nag wax dëgg fa yàlla tëjlu ngeen ko sax au moins ngeen koy tibbal añ waaye ñi nga xamante ne dañoo ñeme dëgg nee nañu buñ ko doon nee na daal di tontu daan ne buñ ko doon tibbal añ duñ ko tëjlu ku la tëjlu moom du la tibbal añ. kon xam nga ne ñii moom wax leen loolu wax ju yàqu la. nee na ndeysaan dëkk bi nag ñu bari commencé mere ki nga xamante ne moo di aawu kër gi ndax wax dëgg fa yàlla dafa mujjee nag exagéré 8 ans xale bi nekk ko ci kaso bi. ñu bari nag ñi nga xamante ne au début sax gëmoon nañu ay waxam commencé koo jéppi xam ne nag vraiment soxor la daal di laxas ci mbir yi. nee na ndijaayam ne fa nit ñi defal ko ba pare ne ko garaawul génnal rek. nee na nag nit ñi topp ko ana diw nee na ba tey ndijaayam ne leen mu nga ca kaso ba waaye yàlla baax na dinaa ko toppatoo ba mu génn waaye ba tey leeralu leen ndax génn na wala génnul. nee na nag ci la ko ndijaayam expliqué lii mu fa jot a def yëf bu ginnaaw bi nga xamee ne libre na. nee na mu ne ndijaay ji garaawul. nee na ndijaay ji ne il a fallu ko mu dem ba jàkkaarloog aawu kër gi wax ko lim ko bëgg a wax bu ko defee xolam mën a giif. nee na nag bi nga xamee ne ndijaay ji jóge na village u papaam ñibbi village am moom mu daal di des ca dëkk bi nga xamante ne fa lañ ko tëjoon.
nee na muy taaba taaba dara doxul maanaam daal ay liggéey yu ñàkk fayda lay am nee na njaatige bi ko ndijaay ji bàyyeel ne ko diw dëkk bii de amul dara daa tane rek est-ce que doo jéem a dem côté mbuur mun na am liggéey dox na fa boo fa demee yàlla mun na la faa ubbil a bunti xéewal nee na bi nga xamee ne njaatige bi wax na ko loolu nee na mu daal di taaba taaba ba am tuuti xéewalam daal di wutali mbuur bi mu demee mbuur aussi nee na mu toog fa ay weer dara doxul nee na nag mu xam ne bu continuer ci rythme bi wax dëgg fa yàlla lii di xaalis bi mu jotoon a indaale dina jeex tàkk te dootul xam nan lay def ak moom nee na mu ne pourquoi pas du dem Dakar moom au moins capital bala dina tane mun na am su fa demee yàlla dina ko fa ubbil bunti xéewal mu am fa au moins lu ndaw lu mu jàpp nee na nag yàlla def mu daal di takku jóg dem wutali Dakar bi mu demee Dakar mu daal di wàcce ak Kër Massar nee na bi mu wàccee Kër Massar wax dëgg fa yàlla amul benn njaatige à Dakar xamul kenn Dakar amul ay mbokku Dakar te mënoo tëb rek nga ñëw ci kër jàmbur parce que Dakar bokkut ak village yi bu dee village yi mun nga dem kër jàmbur ñu héberger la mais Dakar moom xam nga ne yooyu amu fa bopp sa bopp moo fa am nee na nag wax dëgg fa yàlla mu daal di dem ca marché bu gën a jege fa nga xamante ne ca koñ ba mu wàcc di Kër Massar nee na ba mu fa demee yàlla def muy dem ci marché bi pour wut li nga xamante ne dina fa mën a jàppandu ndax marché moom ku ne xam na ne mun nga faa yenu ñu fay la mun nga gis ku yor ay bagage yu bari nga puus tegal ko ci puusal ko mu fay la ak yeneen yooyu yëpp mun nga koo am ci marché nee na mu dem daal di dem ca marché bi mu demee ci marché bi nee na mu nekk fa di làqarti lu mu am ba guddi jot bi nga xamee ne guddi jot na xale bu góor bi nee na amul fenn ndeysaan ak fu mu fanaan nee na nag mu daal di gis benn meer laloon taabulam weñ bu dëgër nee na mu daal di jël a taabul boobu ne day bàyyi ba meer bi laale mu dem tëdd fa daal di fay fanaan nee na yàlla def mu daal di lijjanti saakoom bu ngand pour mun koo lal fi nga xamante ne moo di ci kaw a taabal bi mun faa tëdd nee na nag depuis jour boobu mu commencé di fanaan ci marché bi amul njaatige amul dara muy fanaan ci marché bi nee na dem sax ba borom kanti ngi xam ne dafay fanaan ak ki nga xamante ne mooy tëj porte marché bi xam nga am na marché yoo xamante ne day mel ni centre commercial am ay porte am lépp nee na ci genre marché boobu la nekkoon nee na kiy tëj marché bi sax dem na ba xam ne moom fii lay fanaan nee na kooku xàmme ko bàyyi ko mu fay fanaan nee na ñaari at presque ci marché bi lay fanaan bu xëyee day dem wuti ay liggéey yu ndaw a ndaw des fois mu am ay lavage auto ñu fay ko ay 500 wala yu ñàkk fayda mu def ko ci poosam des fois mu tase ku soxla ku ko dimbali mu dimbali kooku jox ko weccet mu def ci poosam nee na bu guddee ba marché bi ñëpp wàcc mu daal di tëddaate ci taabul jooju nga xam ne fa lay fanaan nee na waa ji tëj marché bi tëj ko ba pare daal ne ko waa baax na léegi bu ko defee sax di nga mën a garder waaleel ñii seen bagage yi nee na mu dëkkee noonu pendant 2 ans ba tey amul liggéey bu stable ba tey parfois nag xol bi jeex ndeysaan ci situation bi nga xamante ne ñii di ay mbokkam daal di nañ ko koy teg ñu mu bokkal a benn baay ñii ngi Espagne ñii ngi États-Unis ñii ngi yeneeni réew moom gis nga ñu tëjlu ko ba mi ngi commencé jël âge dara jàpp ko nee na parfois nag mu saalit ndeysaan saalit yëf yi metti waaye nee na mu téye la ku rek da di fanaan ci marché bi nee na yàlla def mu jékki-jékki rek benn waay boo xamante ne dafa amee feebaru xel nee na kooku tamit jékki-jékki fekk si ko ci fi muy fanaan kooku tamit di fa fanaan nee na nag bi fa kooku di fanaan mu xaw a ragal daal di jàpp ne xëy na kii àndut ak xelam te bu bokkee di fanaan ak moom foofu ci marché bi kooku mun na bàyyi ba mu nelaw mu ñëw yen ko dara wala mu rey ko mbay dara mais nag malgré ragal na waa ji mais nee na amul pexe nee na mu continuer di fanaanoog moom ba benn jour ndeysaan am malade mental bi fekk ko foofu mu toog daan ne ko booy yow moom ci marché bi rek ngay fanaan xanaa amoo ay mbokk nee na mu reetaan daan ne ko am naa ay mbokk kay nee na mu ne ko déedéet yow kay amoo ay mbokk ba pare nee na malade mental boo xamante ne boo ko gisee ci jëmm nit ku amul xel waaye bu waxee mooy ñooñu nga xamante ne du malade mental la ñuy doon mais ay waxi nit njaay la ñuy wax nee na nit ki genre boobu la na ne ko ca cey yàlla baax na nee na malade mental bi di ko kaañoo naan ko yow kay amoo ay mbokk ndax boo amoon ay mbokk di nga am foo fanaan waaye ngay ñëw di fanaan ci marché bi ngay fanaanoog ay dof
nee na mu tontu waa ji ne ko non fii dof nekku fi ñun ñëpp rek dañoo nekk ci ay jafe-jafe waaye dof nekku fi nee na waa ji naan ko non géreel te nee na malade mental bi moo koy conseillé ne ko géreel yàlla baax na muñal rek loo gis ci àddina dafay jeex nee na di ko conseil yoo xamante ne danga naan kii est-ce que sax kii dof na danga naan kii dara jotu ko maanaam dafa am envie solu bu incorrect rek nekk ci marché bi di def lu ko neex mais nee na conseil yi nga xamante ne moom la ko malade mental bi doon conseil moom da koo jaaxal ndax nee na conseil yooyu moom wax dëgg fa yàlla ku àndut ak xelam mënu koo xam ba di ko conseil waaye nee na am na ci conseil yoo xam ne sax daka suivre maanaam conseil yoo xam ne malade mental bi moo ko digal nee na mu def ko te ba mu ko defee da cee daal di gis njëriñ nee na nag muy toog di poser ci question naan kii est-ce que malade mental la wala est-ce que day taylu rek solo nii pour ñu ne malade mental la waaye kii xalaat yu seetlu yu muy xalaat ak wax yu rafet yu muy wax dëgg fa yàlla kii mënuma gëm ne malade mental la nee na ci noonu nag mu dem ba moom malade mental bi ñu mel ni ay xarit maanaam ñoo bokk fi ñuy fanaan ca marché ba nee na boutique bi nga xamante ne moo gën a dend ak ñoom fi ñuy fanaan sax kooku da doon reewaaji naan ko waa yow am nga fidde tey ngaa jéem a wuti liggéey nga am néeg moo gën ngay fanaanoo ko malade mental bi ci marché bi nee na mu ne pourtant kii de sama xarit la nee na jour boobu nag la daal di wax boutique bi ne ko yow xanaa xamoo weccet yi may am akus néew di la ko dénk genn wàll gi malade mental bi laa koy dénk su ma ko dénkee parfois comme ça pour yow boo tëjee su ma ñëwee fekk nga tëj au moins moom fekk am na lu ma ko dénk nee na waaye à chaque fois su may dem laajuma ko xaalis bi malade mental bi ci boppam moo koy woone ko booy sa xaalis bi fàtte nga ko fii de nee na bu ko defee malade mental bi daal di ko koy jox nee na borom bitig bi ne ko nga ni lan kon yow li ngay dénkaane man ak moom nga koy séddoo di ñu ko dénk mu ne ko waa yow boo xëyee kii mu dikkale la nag mu ne ma xam ne rek amul maanaam àndut ak sagoom waaye wax dëgg fa yàlla maa ngi koy dénk sama xaalis te amul benn problème nee na mu dëkkee noonu mook malade mental bi ci marché bi nee na nag saa yu xëyee day dugg ci biir marché bi taaba des fois mu raxas oto des fois mu yenul ay nit ñu daal di koy fay nee na bu ko dajalee ba guddi jot mu wàcc nee na suy wàcc day jënd reer bu jëndee reer yenn saa yi mu amaale tuuti weccet bu rombee ay pom wala ay banaana nee na mu jënd ko nee na nag su ko jëndee day ñëw jox malade mental bi reeram moom mu jël reeram yenn saa yi banaana yi muy jënd mu séddoo kook malade mental bi nee na parfois bu weccet bi desee mu ne malade mental bi dencal ma li ci des mu dénk ko borom bitig bi maanaam li ci gën a bëri borom bitig bi la koy dencal mais li nga xamante ne day bañ su borom bitig bi tëjee comme ça mu am ku ko jox mu dénk ko malade mental bi nee na mu dëkkee noonu ba yàlla def nee na benn suba mu xëy bi mu xëyee nee na malade mental bi aussi topp ko di ko conseiller waat nee na malade mental bi naan ko booy góorgóorlu rek dina baax bis dina ñëw di nga am liggéey bu baax boo xamante ne di nga mën a jël néeg nga dem di fanaan ci néeg moo gën ngay fanaan ci ay marché nee na di ko conseiller à chaque fois bu bëggee saalit nee na malade mental bi sax ci boppam moo koy dëfal naan ko xanaa xooloo ma gis nga ma man ci jafe-jafe yu ma nekk nee na nag mu continuer noonu benn bis mu xëy ne mu dugg ci marché bi wër liggéey ba sonn amul maanaam daal jour boobu amul kenn ku ko engagé même bu dee 100 francs sax nga fay ko amul fépp fu mu jublu rek dañ naan ko noo tey soxlawuñu mu dem ci lavage oto ñu ne ko noo tey soxlawuñu maanaam journée bu dëgër journée boo xam ne lu ne daal daj na ko nee na journée boobu nag du ko fàtte mukk ndax nee na mi ngi tombeek jour bi Sénégal di taseek Suède maanaam coupe du monde 2002 ca Séoul nee na jour boobu sénégalais yi ñu ngi doon feetu victoire bi nga xamante ne Sénégal gagné woon na ko Suède nee na nag bi sénégalais yi di feete victoire boobu ginnaaw ba Henri Camara xawma ak kan dugalee bi yooyu ca subateel gi ku ne xam na ne match yooyu subateel la doon am nee na ndeysaan moom booba talu ko woon ndax xol bu jeex ndax nee na journée boobu dafa wër liggéey ba sonn xam naa nag ndeysaan li ñëpp concentré woon ci match boobu nee na moo tax jour boobu kenn soxlawul woon ku ko liggéeyal nee na nag mu topp ci journée boobu wër amul ndeysaan nee na moom mi ngi ci jaaxle mi ngi gis nit ñi di zible sénégalais yi ñëpp kontaan di feetu victoire boobu mais nee na boobu moom xel mi dalul ndax amul lu mu lekk te mi ngi xalaat léegi mu guddi du am lu mu reeree
nee na nag bi nga xamee ne dem na ba guddi ba tey amul dara nee na mu daal di dellu ca marché ba pour fanaani fa comme d'habitude comme foofu mooy këram nee na sangoom nag lu yàlla xam doy na ay sangu yu ñàkk xorom lay sangu ndax fi muy sangoo la yàlla xam doy na maanaam daal vraiment dund bu doy waar boo xamante ne danga naan lii doomu aadama du ko dund nee na guddi googu nag bi mu ñëwee indaalewul 1 franc nee na mu ñëw daal di toog nee na malade mental bi xool ko ne ko booy ana reer bi nee na mu ne ko tey de maa ngi nii man mi sax reeruma nii laay tëddee nee na malade mental bi daal di làmbu poosam daj ci 100 francs nee na malade mental bi yëkkati 100 francs yi may ko daal ne ko booy nit du tëdd te lekkul demal nga jënd ci dara bu dee mburu sax nga sàqami ko moo gën nga daal di tëdd nee na nag bi ko malade mental bi mayee 100 francs mu dem ci benn bitig bu fa nekkoon mu jënd fa mburu nee na mu ñëw toog di ko lekk nee na mu koy lekk malade mental bi moom tëdd jàpp njaamuram nee na mu jékki-jékki rek ay rongoñam tuuru nee na ba muy yëkkat di jooy a tayu ko nee na muy jooy bay sërxët malade mental bi yëkkati boob bi daan ne ko booy yaa ngi saalit de booy yaa ngi saalit booy gérer rek lépp dina baax xanaa man gisoo ma ni may gérer te yow au moins sax yaa ma tane ndax yow nit njaay nga te man xam nga ne dama dof nee na malade mental bi ndeysaan di ko dëfal nee na jour boobu nag wax dëgg fa yàlla saalit na jooy yu metti xolam sori na nee na muy xalaat papaam ak yaayam ak juróom-ñetti at yu mu tëdd kaso te ay frère am yoo xamante ne la bokkal benn baay maanaam am na juróom benni frère ñu nga ñoom ñëpp bitim réew di liggéey faale wuñ ko lijjanti wuñ ko na ba pare dem na sax ba am ay rumeur yu mu dégg ne seen kër ga daal di nañ koy toj mais biñ ko tojee dañoo toj seen néeg yëpp daal di bàyyi néegu yaayam kenn toju ko maanaam dañoo defaraat kër gi comme ñoom ñëpp ñu ngi bitim réew mais bi ñuy toj kër gi néegu yaayam bi dañ koo bàyyi noonu kenn toju ko nee na ba pare nag comme ay mbokki papa mi dañoo jàpp ne mi ngi kaso ba léegi nee na ñu naan nañ bàyyi nii néegu yaayam bi bañ koo laal bu ko defee bu génnee kaso bu ñibbisee fekk fi néegam kenn laalu ko nee na ñoom nag dañoo jàppoon ne su génnee kaso rek du am feneen fu mu jëm ca kër ga lay jubal nee na rumeur yooyu yëpp demoon na ba déggu ko nee na nag jour boobu ndeysaan loolu yëpp xel mi di ko togg niñ ko seetaanee ba tey ñu ñuy jàppee ne mi ngi ca kaso ba te seeti wuñ ko ba pare defar kër gi ba mu des néegu yaayam daal di koy bàyyi na mu meloon nee na yooyu yëpp nag xol bi daal di ciy jeex ndeysaan mu toog di jooy nee na bi muy jooy nag malade mental bi dëfal ko nee na jour boobu nag la ne malade mental bi comme wax dëgg fa yàlla liggéey bi nga xam ne chaque jour dama ciy foraatu gis nga tey ni mu dëgëree à partir d'aujourd'hui moom xam naa ne damay jéem a wuti liggéey boo xamante ne dama ci am salaire bu ko defee ma bàyyi liggéeyantu yu ndawaan yi ndax ndekete mun ngaa xëy jour lëmm ku la wax kaay yenul ma fay la 100 francs sax doo ko am comme noonu lay demee nag bàyyil ma wuti liggéey boo xamante ne dinaa ci am salaire nee na moom malade mental bi ñu waxtaanee ko ci guddi gi après ñu daal di tëdd ginnaaw nag ba mu jooyee ndeysaan ba malade mental bi daal di koy dëfal ma ne ko ca cey àddina dafa metti mais nag ku yàlla bëgg rek lay teg nattu ndeysaan ma ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne xëy nañu ci suba gi nee na mu tàggu malade mental bi ne ko tey moom damay dugg biir Dakar mun na am dinaa teel a ñëw mun na am duma teel a ñëw tey moom damay wuti liggéey boo xamante ne comme ni ma ko waxee liggéeyu salaire lay doon te nee na malade mental bi sax ndeysaan moo ko conseillé moo ne ko wutal liggéeyu salaire moo gën ay liggéeyu foraatu yi amul njëriñ ginnaaw ba mu jooyee ba pare nee na mu xëy nag mu daal di tàggu borom bitig bi tàggu malade mental bi ne ko maa ngi dem dugg biir Dakar xool ndax dinaa am liggéey nee na malade mental bi ne ko waa yow sax booy wut liggéey ban façon liggéey nga bëgg a am nee na mu ree mu ne ko liggéey gardiennage laa bëgg wut nee na malade mental bi ree ko ne ko booy gardiennage doye woo ko dara defal leneen nee na mu ne ko bàyyi rek parce que xam naa ne loolu kese laa mën a def nee na malade bi di ko tooñ ne ko waa baax na nee na mu dem a dem bay waaji génn marché bi nee na malade mental bi yuuxuwaat ko ne ko booy nee na ba mu geesu mu ne ko kaay nee na mu ñëw nee na malade mental bi ne ko xam naa ne man ak yow tey la ñuy mujjee gisante nee na mu reetaan ko ne ko doo bàyyi li ngay wax man awma fu ma fanaan fii laa am xam nga ne su ma demee lu mu guddi dinaa fanaan nee na waa ji ne ko waaw demal man ak yow tey la ñuy mujjee gisante nee na mu jàppee ko ay caaxaan mu daal di dem
nee na mu dem biir Dakar di laajte ay entreprise yi nga xamante ne gardiennage la ñuy yor nee na muy laajte di laajte ba ñu won ko benn nee na bi nga xamee ne won nañ ko benn mu dem fa bi mu demee benn waay la fa fekk mu daal di waxtaan ak moom nee na waa ji ni ko ñun de fii nii sax suñu lii dañ koy doog a door maanaam amagul sax ay nit yu bari mais bu fekkee ne liggéey gardiennage nga bëgg après am na benn waay boo xamante ne fan yii yëpp mi ngi fiy jaar naan gardien la bëgg su fi jaaree dinaa la booleeg moom nga daal di koy gardeel nee na mu dem bay dem nee na waa ji ne ko tey ngaa toog ndax waa jooju defe naa chaque jour dina jaar ci fii ndax moom daa mel ni fi muy liggéeyee ci yoon bi mooy yoonam toogal rek nga tenter chance mun na am mu romb la fi léegi soit muy wàcc di ñibbi wala soit buy liggéeyi jaar fi nee na nag bi nga xamee ne waa ji wax na ko loolu mu daal di fay toog nee na mu toog fa ndeysaan ba mel ni sax ku découragé nee na ba ay ngoonaa ngoon nee na waa ji doog faa jaar nee na bi fa waa ji jaaree waa ji daal di koy séen woo ko ne ko borom oto boobu di ñëw la woo ko ndax moom moo doon wax dafa soxla gardien nee na waa ji woowal ko waa ji bi nga xamee ne waa ji egsi na wàcc nee na waa ji ne ko yow yaa ma doon laaj gardien chaque jour tey nag am na benn boy bu fi ñëw nee na dafa bëgg liggéeyu gardiennage ko fi tey ci suba ba léegi en attendant di xaar comme yow à chaque fois booy wàcc wala booy xëy nii ngay jaar noonu waa ji ne ko bien sûr soxla naa gardien de mais nag dama lay wax dëgg dëkkuma Dakar de man Thiès laa dëkk nee na mu daal di laaj booy bi daal ne ko nee na waa ji laaj ko ne ko yow kii nii soxla ku ko gardeel dëkkul Dakar de nee na Thiès la dëkk day ñëw Dakar di fi liggéeyee chaque jour di wàcc di ñibbi Thiès looloo tax sax mu gën a bëgg gardien bu wéttali waa këram nee na mu daal di ne waa ji man kay bëgg naa am liggéey rek lépp fu ma ko am baax na naa am liggéey rek nee na nag waa ji daal ni ko léegi nu ñuy def dangay xaar ba suba su ma xëysee ma jël la yóbbu Cees wala tey ngay dem nee na mu daal ne waa ji léegi bàyyil ba suba su ko defee ma dem jëli quelques bagages yu ma yoroon bu ko defee ma daal di tàgguwaale sama gaay yi ma doon fanaandool ma wax leen nag liggéeyu gardiennage bi Thiès laa ko am nee na waa ji ne ko waa baax na amul problème léegi man suba damay xëy si waat Dakar incha allah su ma ñëwee dinaa la fa fekk soit ma fekk la fi heure xëy wala heure wàcc su may ñibbi Thiès ma daal di lay yóbbaale nee na mu daal di d'accord rek ki nga xamante ne moo di waa ji soxla gardien bi nee na mu daal di dellu ca marché ba bi mu delloo ca marché ba fekk na daanaka guddi na nee na fekku fa ki nga xamante ne moo di malade mental bi nee na mu wër ko gisu ko mu xool gisu ko fu nekk mu tourné gisu ko nee na mu daal ne na tëdd ba suba bu tëddee ba suba xëy na malade mental bi dina ko fi fekk laata muy dem di taseek waa ji nga xamante ne da koo war a yóbbu Cees mu gardeel ko nee na mu toog ba suba gisu ko bi mu ko gisulee ba heure bi nga xamante ne dafa war a génn marché bi pour dellu ca place boobu pour waa ji fekk ko fa nee na borom bitig bi ñëw mu daal di koy laaj taa ne ko waayow ana diw mooy am malade mental bi nee na borom bitig bi ne ko man de diw démb ba tey laa ko fi gëj a gis démb heure yi fi daan nekk yépp nekku fi man de gisuma ko nee na moom tamit avant muy dellu mu wër malade mental bi gisu ko marché bi fépp fu mu xamoon ne malade mental bi parfois dafa daan toog rek nee na dem na fa gisu ko nee na ba mu yàgg mu ne comme gisuma ko naa dem rek su ma demee mun na am ma gisaat ko nee na nag yàlla daal di def mu dem di xalaat balaa waa ji di ko fa romb te du ko fa fekk nee na mu daal di dem bi mu demee mu daal di toog ci place boobu nga xamante ne fa la ñuy wutee liggéey gardiennage bi xaar fa waa ji ba waa ji liggéey ba wàcc nee na après mu indaale saagam bi nga xamante ne moom la yoroon nee na waa ji duggal ko ci oto bi daal di koy indi à Thiès nee na nag bi ko waa ji di indi ci yoon bi mu laaj waa ji ndax moom amul fu mu fanaan amul dara nee na waa ji reetaan ko ne ko waa yow liggéey gardiennage kay dañ lay jox néeg ci biir kër gi mooy néeg bi nekk ci buntu kër gi bu ko defee nga mën a garder mais garder boo xamante ne dangay wàcc di tëddi kon kan mooy garder waa kër gi nee na waa ji ne ko loolu moom amul problème bu dee loolu la rek sama kër ngay nekk di nga fa am néeg di nga fa am lépp nee na nag wax dëgg fa yàlla xel mi commencé dal koo xamante ne nee na presque bi mu génnee prison toogaat na ñaari at di fanaan ci marché xam nga ne loolu metti na far yàlla wax waa ji wax ko loolu nee na gëmewu ko nee na bi nga xamee ne egsi nañu Cees ndeysaan waa ji présenté ko waa këram ne leen bis ni ki tey kii mooy gardien bi jox ko néeg bi nga xamante ne fa lay féete pour mën a garder waa kër gi nee na après waa ji continuer saa bu xëyee dem liggéeyi Dakar daal di koy bàyyi ca kër ga nee na benn jour nag mu waxtaan ak waa ji ne ko man de dama bëggoon di wàcc par weekend moom waxul
waxul waa ji sax ne amul fenn fu mu dem daka wax loolu ndax nee na boobu xel mi moo nekkoon ci malade mental bi mu bëggoon di dem weekend à Dakar di ko xooli ca marché ba ndax dina ko gis nee na waa ji ne ko amul problème nee na bi ko waa ji nangulee nee na chaque weekend mu wàcc su wàccee dem Dakar bu demee Dakar nee na mu dem Kër Massar jubal ca marché ba bu jubalee ca marché ba nee na wër malade mental bi wër ba sonn du ko gis nee na nag xel mi dem ca la ko malade mental bi waxoon ni ko yow tey nga may mujjee gis nee na nag mu commencé jaaxle a tegale na ko ay weer yoo xam ne day tàggu njaatige bi daal di dem marché Kër Massar wër fa malade mental bi ba sonn du ko gis nee na nag ba mu sonnee la ne comme dem naa ay weekend gisuma ko kon xaaral nag ma daal di koy bàyyi mu sedd nee na après mu daal di toog xel mi nag parfois nekk ci malade mental bi ndax nee na malade mental bi du ko doon wéttali ci marché ba en même temps ndeysaan di ko conseil yoo xamante ne danga naan kii am na xel nee na nag mu dëkkee noonu dem ba gisatu ko mu daal di jàpp ci yàlla bàyyi dem yi nee na mu continuer gardeem nee na ba yàlla def mu am ci gardiennage bi 5 ans nee na juróomi at ci kër waa jooju la nekk di ko gardeel à chaque weer waa ji daal di koy fay salaire am nee na nag yàlla dafa def moom nit la koo xamante ne dafa njooloon nee na nag ba pare nit la koo xamante ne nitu yaram la waaye coono ga mu dundoon ak prison ba mu defoon moo tax nag feeñul woon ci moom waaye nee na ba mu amee juróomi at ci kër waa ji ko gardeel nee na ba pare waa ji macha allah jabar ji mën a togg ba pare mun koo joxe nee na mujj gi dafa am yaram costaud njool ci kaw maanaam daal nekk gentleman boo xamante ne am na commencement waaye amul fin nee na ba pare boole ko ci am na heure yoo xamante ne day génn dem dawi nee na nag bi mu commencé di génn dem dawi nag nee na mu ceene rafet nekk xale bu góor bu jantale macha allah nee na ak toggu jabaru waaji nee na jabaru waaji aussi wax dëgg fa yàlla ku mun toggu la nee na nag yaa loolu yëpp daal di feeñ ci moom te léegi mi ngi sangu ba set mi ngi lekk ba suur mi ngi tëdd fu baax nee na nag loolu daal di feeñ ci moom mu am yaram rafet bay bëgg a dee nee na mu dëkkee noonu ba 5 ans yi daal di mot ak entraînement bi muy def benn jour nee na yàlla def patron bi liggéeyiwul daal ne ko man de sama oto bi dafa am benn paan bu ndaw bu ci nekk dama bëggoon nga dem fi ñuy jaayee pièce oto nga jëndal ma ko parce que sama mécanicien bi daf ma wax naa jënd loolu pour mu monteel ma ko si nee na mu daal di d'accord ak patron wam bi daal di génn di entraîner waale dawaale ba fi nga xamante ne fa la ñuy jëndee pièces yi mu egsi nee na bi mu egsee daal di fekk ki nga xamante ne mooy borom place bi bougé kam fa bàyyi ne ko pièce bi ngay wër xaaral tuuti sama patron bi ñëw ndax moom moo xam pièce bi li muy jar nee na mu daan ne ko d'accord amul problème bàyyil ma toog nii xaar ko nee na fi mu toogee di xaar borom kiy jaay pièce oto yi ñëw pour mun koo jaay pièce bi nga xamante ne moom la ko patron bi yónni nee na benn femme jékki-jékki gaare fa benn 4x4 bu ñuul kukku nee na femme bi daal di wàcc bi nga xamee ne femme bi wàcc na ci 4x4 bi daal di dugg si nuyoo bi femme bi nuyoowee fekk ko mu toog fekk xale bi nga xamante ne moom la fa patron bi bàyyi toog nee na femme bi nuyu ko toog ci wetam di jàmm santeeg moom daal ne ko waa ana borom place bi nee na moom it mu ne femme bi borom place bi de dafa génn man sax moom laay xaar pour mu jaay ma benn pièce nee na femme bi daal ne ko man tamit de daa am benn pièce bu may jënd pour sama oto bi looloo tax ma ñëw fi nee na femme bi di ko laaj ne ko sa oto bi ban marque la nee na mu reetaan femme bi ne ko non du sama oto mais sama patron moo ma yónni nee na femme bi siggi xoolaat ko ne ko yow mi sa patron moo la yónni yow kan moo war a doon sa patron ma foog ne sa patron bopp nga nee na mu ne ko déedéet man damaa am patron de sama patron moo ma yónni nee na femme bi ne ko non danga may nax rek pièce bi ngay jënd pour sa oto la mu ne ko déedéet pour sama oto de sama oto patron la nee na femme bi ne ko looy liggéey nee na mu ne ko damay garder nee na femme bi ne ko yow mi ak sa solu bu rafet bii nga ne dangay garder mu ne ko yàlla xam na ne damay garder nee na femme bi ne ko wax dëgg fa yàlla ni ngay garder kon neex na ma mais femme bi d'après ni muy waxee ak moom nee na femme bi daa mel ni gëmul ne moom gardien la nee na femme bi ne ko waa baax na bu dee da ngay garder léegi jox ma sa numéro téléphone man après dinaa la woo un jour nee na mu ne femme bi amul benn problème xaaral ma jox la sama numéro téléphone
nee na bi nga xamee ne jox na femme bi numéro téléphone am nee na après ñu ne fa di waxtaan ñoom ñaar di échanger ci waxtaani àddina nee na ba yàlla def ñu mel ni ñu xamante ay ati at nag mook femme bi te ci place boobu rek lañ tase nee na ba yàlla def waa ji ñëw bi waa ji ñëwee waa ji njëkku koo jaay ndax moo fa jiitu après mu tàggatoog femme bi dem nee na bi nga xamee ne dem na moom fàtte na femme bi ci saasi ndax moom moo jox femme bi numéro mais jëlul numéro femme bi nee na mu continuer liggéeyam presque ay 1 mois ba jàpp 2 mois nee na déggul femme bi gisu ko déggu ko nee na ba dem sax ba daal di fàtte mbiru ne moom tase woon naka benn femme bu indi woon otoom ci benn place pour jënd benn pièce nee na benn suba daal la xëy rek femme bi daal di koy woo téléphone ne ko waa yow man de boobu ba léegi maa ngi lay bëgg a woo waaye jot laa amul woon fan yi nag sama xel dafa nekk ci yow ma ne xaaral ma woo la pour ma ñëw seet si la ndax waxoon naa la dinaa la seet si nee na mu ne femme bi waa baax na man nekkuma suñu kër sama kër patron laa nekk xaaral ma tàggu ko ndax am naa droit indi fi nit wala déet nee na femme bi naan ko bàyyil sa caaxaani waaye yow nekkoo sa kër benn patron nee na mu ne ko waa baax na bàyyil ma tàggu sama patron nee na nag mu daal di tàggu patron bi ne ko amul problème nit ki kay fi nga nekk foofu la say nit di fekk dangaa am ku la bëgg a seet si kay bàyyi ko mu ñëw loolu moom amul problème nee na nag mu daal di d'accord daal ne femme bi léegi mun ngaa ñëw nee na bi nga xamee ne femme bi ñëw na mu tettal ko femme bi dawal otoom ba ci buntu kër gi wàcc nee na patron bi daal di koy jëndal boisson jëndal ko yépp at jox ko pour mu waxtaan ak femme bi ci jàmm ak salaam ay ca mbokku internet di femme bi seetsi na ko patron bi jëndal na leen boisson fa laa yemale 2e partie bi ba suba incha allah ma dikk ak yéen ci 3e partie bi ginnaaw ba ko femme bi seetsee ak lim fi daj yépp gis ngeen ko doon fanaan ci marché ba yàlla def nag mu am patron bu dëkk Thiès patron bi indi ko ba mu taseeg feek benn borom 4x4 ba ndaw si seetsi ko suba incha allah ma wax leen ginnaaw ba ko ndaw si seetsee lan moo ci toppaat ak yan situation la xale bu góor bi dundaat ginnaaw ba ko doom baayam yi abandonné ak situation yu mujjee dund ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn yéen ñëpp ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Ismaïla Fall Wakam ñoom bu ndaw bey Fatou Kiné Faye yéen ñëpp ñoom Bàcc Massamba ñoom Mohamed yéen Noura Sène yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn képp ku ma tudd sa tur ak ku ma ko tudd rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax Seynabou Diawara Sokone ak waa Sokone yëpp maa ngi leen di nuyu Aïssata Ba Hollande yéen ñëpp bàyyiwuma kenn en tout cas yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen fàttaliwaat yëre yi nga xamante ne moom laay jaay maa ngi leen koy wax démb ay yëre yu rafet macha allah jóge Turc am na ay haut am na ay jean ay ensemble robe ay combinaison am na yëpp ay haut yu rafet tarkala macha allah te ku ko sañse di nga xam ne qualité nga daal di sañse képp ku ci bëgg rek mun nga woote ci 77 531 25 79 bu ko defee nga daal di passer sa commande ñu indi la marchandise bu am solo tarkala te rafet macha allah ay ca mi ngi noonu mbokk internet di jaajëfal naa leen bu baax a baax nuyu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax le DG Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci 3e partie histoire Wadji d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata di daal di koy terminer ak suñu kaasu café